mais nak bakkan lay laaj de tout ay bakkan teddu Ousmane Sonko Ousmane Sonko du Khalifa Sall Ousmane Sonko du Karim Wade 23 soye nak 23 soye nak li talal 23 soye tay la am Macky Sall fek nga 23 soye ko nga daw di dugg ci pharmacie bi man Ibrahim ngay ne leer fek nga mak mak na yang fa ñew ay vers midi yow midi 1 heure nga yexi 23 soye bi lakar machine takke yow Macky Sall da nga daw dugg ci pharmacie bi man Ibrahim ngay ma la ko wax deng nga taw ak Senegal yi jakane regalo we comme regalo nak Ousmane Sonko ngung laral laral Ousmane Sonko Macky Sall Ousmane Sonko ko tic ci kasse sa jabar dana la teñji dama bëgg muy leer ay bakkar yu bari lay laaj bakkar yu bari te Senegal gi ñoo dëkk yeen xam lañ yeen xam ngeen fay dëkk xam lañ fi ngeen dëkk xam lañ fi ngeen dëkk da ngeen di bay Ousmane Sonko ngi am jamm wa ila ngeen tic ko ngeen ñak jamm ñu ñak jamm kilifa di lay nak bu dëkk bi taggé l'état afrique lepp Macky Sall ngoy def sans sans constitution bi sans loi yi lu ko neew mu tej.